buntu dëkk bi julli ragal rek la ñuy def te duñ wàññi bu fekkee noo nga ak noon ba fu ca sori sa nu boolee julli ragal ak julli wàññi kayfa zalik noon bi jege na ba duñ wàññi julli ragal la tusubaar la ilimaan na jullee genn wàllu xare bi ñaari raka bu toogee taaya ñooñu jóg indi ñaari raka sëlmal dem jël nga ngannaay ya ñeneen ña ñëw kàbbar ci gannaaw ilimaan mu jóg julleeg ñoom ñaari raka toog taaya sëlmal gaa yi it mottali sëlmal loolu mooy xawf waaye nag du safar bu fekkoon ne dafa boole xawf ak safar kon noonu la ilimaan di def waaye taayifa bu nekk benn raka lay julli ak ñoom moo tax ñu jàng ci sunna Abdullah ibnu Umar bañ ko laajee in xiftum an yaftinakum ladina kafaroo ne nañ ko woon julli ragal day yàlla daf ne woon su ngeen ragalee yéeféer yi fitnaal leen kon mu ngi mel ni ñu ne ko kon mu ngi mel ni julli ragal rek ci la ñuy bu mën a wàññi waaye julli dox gu ñuy wàññi ñun gisuñ ko ci aaya bi ndax aaya bi kat dafa wax ne su ngeen ragalee yéeféer fitnaal leen kon wàññi ci julli ragal lañ xam waaye wàññi ci julli dox xamuñu ko loolu lañ laajoon Abdullah ibnu Umar ibnu al-Khattab ne ko léegi ragalul nag ibnu Umar ne leen wàññi ci tukki sarax la bu yàlla sarax ab julit ay ku toll ne yàlla bu la joxee permission mu ne jël ko nag bu ko wan ne soxla woo ko loolu lay wax ne wa iza darabtum bu ngeen tukkee fil ardi ci suuf fa laysa aleykum waru leen junaaxun bakkaar an taqsuroo ngeen wàññi min salaati ci julli yéen xiftum ngeen dem ragal ngeen kay an yaftinakum di fitnaal leen lazina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ ndax inal kaafirin naka yéefér yi kaanoo nekk nañ lakum ñu leen adduwan di noon mu beneen yi di way bir wa iza kunta boo nekkee yow yonent bi wala yow ilimaan fihim ca nit ña ca julli googa fa aqamta nga taxawal lawum ñe leen salaata julli faltaqum na taxaw taifatun ab kuré minum ci ñoom maaka ànd ak yow wala yaxudu nañ jël asliyatum seen i ngannaay fa ida sajidoo buñ jullee benn raka wala ñaar rek nañ dem fal yakunu na nekk min waraayikum seen gannaaw wala taatina di ko taifatun kuré uxra beneen lam yusalloo bu jullee gutoon fa yusalloo ñu julli maaka ànd ak yow la ca des wala yaxudu ñoom it nañ jël xisrawum seen ak wattandiku wa asliyatum seen i ngannaay wadda mébétoon na sax lazina kafaroo yéefér yi law taxfuluuna su ngeen toogoon ba yàgg yéen ñëpp ngeen dem di julli sàgganee an aslihatikum seen i ngànnaay ya wa amtiatikum ak seen yére ya fa yemiloon nañu songa aleykum ci yéen maylatan ak songa waahidatan genn wala junaadit bakkaar aleykum war leen in kaana bu nekkee bikum ci yéen asan lor min matarin nga xam ne ab taw la ñëw nañ ba ci jàkk ji di julli timis taw bi dal di sóob kon am ngeen nganta aw kuntum wala ngeen nekk marda di way opp am ngeen ngant ci ñàkk xare ji anta daaw ngeen sippi asliyatakum seen i ngannaay wa xusoo jël leen xisrakum seen ak wattandiku inna laa yàlla aadda xare na lil kaafiriin ñeel yéefér yi aadaban mbugal moo xam ne muhinan aji doyadal la mu leen fa ida qadaytum su fekkee ne jeexal ngeen salaata julli faskurullaa na ngeen tudd yàlla qiyaaman bu fekkee dañ leen a bett nag julli gale man jeex na léegi di leen tudd yàlla rek qiyaaman yéen a nga taxaw wa quudan yéen a nga jékki wa ala junubikum yéen a ngi tëdd ak seen ak wet yépp nu ngeen jullee baax na fa iza atmantum bu ngeen wóoloo nag fa aqimoo na ngeen taxawal salaata julli ci ni ngeen ko xamee woon ndax inna salaata naka jullikat kaanat musumoo dañ alal muminina war julit ña kitaaban nekk di téere boo xam ne kitaaban di lu ñu waral loo xam ne mawquutan lu ñu sàkkal la ay waxtu yoo xam ne yu ñu xam la ñu war ko ca def ba tey ma ngi ci jihaar wala tahinu su fekkee ne jógee ngeen ci xareb Uhud am ñu jam ñu di ko mettitlu xanaa fàtte ngeen démb xareb Badar yéen defoon ngeen leen noonu moo tax sama borom ne wala tahinoo bu leen doye di fi ibtigaayil qawmi ci sàkku yéefar yi maanaam ci dabi leen ci xeex in takunu su ngeen nekkee ta'lamuuna a di yëg ay métit fa innahum yéefar yi it ya'lamuuna yëg nañuy métit kama ta'lamuun ni ngeen di métit loo te yéen wa tarjuuna yéen a ngi yaakaar min laay ci yàlla maa loo xam ne ñoom laa yarjuuna yaakaaruñu ko wa kaana musul dañ laahu yàlla aliman di aji xam xakiman di aji xaral bay na loolu inna anzalna ilayka alkitaaba bilhaq
ba ci alayka azima lu ko tax a wàcc ay riwaayaat yu bari rot na ci waaye alxajaasi dina ci tànn dara li mu ciy tànn mooy moom dafay wax ne kuñ naan tuxmata ibnu ubayriq mu ne tuxmata ibnu ubayriq benn waay la ci lan saar bokk ci bani zufr mbir mu doy waar moo ko daloon ak càcc la woon càcc ga nag mu weeru bu bon a bon ndax dafa sàcc mel ne mbubam koŋ mu ñu taxañ lem ko dugal ko ci gé mel ni benn mbuus mu tekki mbuus ma sàcc mbubb ma ndeke mbuus ma fëriña ca nekkoon ba mu lem marcee mbubbi koŋ ma rek fëriñ ba di sotteeku mu génne ko muy sotteeku rek def ak sawtan topp ko yëgu ci dara muy daw rek ak moom mu dem nag ci benn yahud bu ñu naan Zayd ibnu Samin dénk ko mbubb mi waa ji yëg ne mbubb mi sàcc nañ ko muy xeeñtu nag ñu gis nag sawtanu fariñ bi rek gaañu topp ci rek topp ca ba ñëw ca fi ñu ko dénk ne ko ñun de waaye li ñuy xeeñ fii la dugg waa ji ne man de yoruma ko ñu ne mbubbum koŋ la de fii la dugg mu ne man de kuñ naan tuxmata moo fi dénk mel ne mbubbi koŋ te fekk na tuxmata laaj nañ ko mu ne amut yoru ko nekkul fi moom tuxmata géñloo nañ ko mu géñ ne jëlu ko léegi nag ba ñu toppee fëriñ bi ba ci ibnu samin ne moom a ko dénk ay nit dal di jóg seede ne kay moo ko fi indi ci waxtu sangam tuxmata weddi woon na ko banu zofra nag ñoom ñëpp ñu dal di jóg nag ne dañ ñoo jiñ sàcc mbir maa ngi ñu ngi ko fekk ci benn yahud ëllëg ñu teg ko ñu ne suñ waajee ko sàcc nan dem ci yonent bi mu àtte ñu daw nag dem ci yonent bi ñu lay waaja lay yonent bi ne léegi day géñe ci des soo géñee te sàccoo kon mucc nga waaye boo géñee te sàcckat kon alku nga te itam yàlla mën na laa weer yahud bi daal di set fekkee moom jëlu ko ndax moom am nay seede te yow amulay seede waaye nag nangu ne dafay géñ te léegi su géñee dañu war a mbugal yahud bi mu géñ ñu war a mbugal yahud bi te deful dara alquran wàcc ne déedéet du moom waajee la tuxmata daw génn Medina dem Makka far murtat yonent bi ne alkuna ndax génne ci lu dul dëgg ngir alal alkuna mu daw dem Makka dal di murtat toog fa benn bés rek ndeysaan dafa toogoon doon kerlu ci benn miir ba daanu ci kawam mu dee dem safara alquran ne inna ñun anzalna wàccee nañ ilayka ci yewal kitaaba téere bi bil xaq ci dëgg li taxkuma ngir ngay atte rek bayna naasi diggante nit ñi bi ma araaka ca la wan na la ko laahu yàlla wala takun bul nekk nag xasiman di aji farle ci xuloo lil xaayinina ñeel way wuruj ja wastaxfirillah na nga balu yàlla inna laa yàlla kaana musumoo dañ xafuuran di aji bale rahiman di aji yéram wala tujaadil bul dàgge sante ani lazina ci ñi nga xam ne yaxtaanoona dañuy wuruj anfusahum seen bopp inna laa yàlla laa yuhibbu du fay man kaana ku nekk na mu xuwaanan di wurujaakoon asiman ku di aji bakkaar yastaxfuuna ña ngay nëbbu mina naasi ci nit ña waaye wala yastaxfuun duñ mën a nëbbu de mina laay ci yàlla ndax wa huwa yàlla moom maahum ànd naag ñoom is yu bayituuna ba ñuy fanaanoo maa ci pexe moo xam ne laa yardaa gërëmu ko minal qawli ci wax wa kaana musul dañ laahu yàlla muxiitan di aji xam-xam bu léem bi ma yaamaluuna ci la dañ def ko jàppal haawulaay ñii antum yéen haawulaay ñii jaadaltum yéen a ngay dàggasante anhum ak ñoom fil hayaat dunya ci àddina su fekkee àddina bii yéen a ngi dàggasante di layal seeni mbokk ak seeni xarit ci lu dul dëgg waaye bu leen yàlla jàppee fa man yujaadilillah ana kan mooy dàggasante yàlla anum ci ñoom yowmal qiyamati fii ci àddina sa mbokk mën naa nekk ci kàcci nga layle ko
ba mu rëcc ca waaye yàlla ne bu ma ko jàppee kan moo koy layal foofu am yakun am man yakun ana kan mooy nekk nag wakilan di ko xam ne day nekk seede ñuy sukkandiku alim ci ñoom yowmal qiyam ana ci kan lay sukkandiku bu fekkee ne fii lu nekk mën na fi am waaye ku ma ci jàpp ana kan mooy dox sama digg ak yow wa man yaamal ku def na daal soo an lu bon aw yadlim wala mu tooñ nafsahu boppam su ma yastaxfir mu balu laaha yàlla yejit dana fekk laaha yàlla gafuran muy bale akoon rahiman ku daaj yéram waaye wa man yaksib ku faggu na isman bakkaar fa innama yaksibu naka dana ko faggu ala nafsi ci boppam rek la koy def wa kaana musul dañ laahu yàlla aliman di aji xam xakiman di aji xarala wa man yaksib ku faggu na xatiyatan aw ñaawteef aw isman wala bakkaar su ma yarmi mu sakku bari an nu mu dañee bii ca bakkaar ba jéem caa dañ diwiti pexe ka géñ kooka faqad yaxtamala yenu na buhtaanan aw nar wa isman ak bakkaar mu binan bu daa ji biir walaw la fadlullahi doonte ko nag yërmande yàlla kooku yonent bi la ak ña doon atte ñi nga xam ne bëggoon nañu sax jël yahud ba dagg loxoom yaakaar ne moo sàcc yàlla ne walaw la fadlullah doonte ko nag ngëneelal yàlla aleykum ci yéen wa rahmatuhu ak yërmandem la hammat kon yittewoo taifatun ab kurémenum ci ñoom an yuddalloo ko ñu réeral la ba nga mbugal ko deful dara waaye wa maa yuddalloona duñ mën a réeral ila anfusum lu mooy seen bopp wa maa yadurruunaka duñ la mën a lor min cheyin ci dara wa anzalallahu wàcce ne yàlla aleyki ci yow alkitaaba téere bi wala xikmata xam-xam bi jëriñ wa allamaka xamal na la yàlla maa loo xam ne lam takun nekk loo woon taalamu di xam ko wa kaana musul dañ fadlullahi ngëneel yàlla aleyka ci yow adiman di aji bari moo tax nga mucc ci loolu te itam nag bay na loolu ma ngi ñëw ci najwa mooy gisee ak ndeyaaleeg secret mu ne bépp a gisee bu ay nit beru di ko gisee nee na aw ay rek lay doon dara baaxu ca lu may gisee boo xam ne suñ ko defee buñ fa jógee dañuy digle sarax wala buñ ko gisee dañuy wax lu doon yàqu ñu defar ko wala buñ ko gisee aw yiw lañ fay wax lu may boobu gise rek nee na baaxut tuamata ma mu ñu waxoon ibnu ubayriq wa seen waa kër ahlu tuamata dañoo nekkoon Medina ñoom te waxoon nañ léegi ne tuamata mujj na daw dem Makka murtat dee nekk yéefér moom nag seen waa kër yooyu ak mbokkam yooyu ko doon dimbale dañ daan def bu guddee ñuy gise di seet nan la ñuy yàqale yonent beeg nan la ñuy woreek nan la ñuy defee bàkkaar ak gise pour fu ñuy def ay pexe ba wor alquran ne laa xayra déet benn xeeti yiw fi katiirin nekk ci lu bari min najwaahum ci seen ndeeyale ya illa man amara lu mooy ndeey loo xam ne dañ caa digle bi sadaqatin ci sarax aw maarufin wala yiw aw islaahin wala yéwénal bayna naas yi diggante nit ñi wa man yafaal ku def na zalika ndeey loola ibtigaa mardatillahi ngir sàkku ca yërmande yàlla kooka fa safa nootihi xal si nan koo jox ajaran yool asiman bu daa ji màgg wa man yushaqiqi ku wuute na rasula yonent bi nag min baadi ma tabayyana gannaaw bu biree la wañeel ko la huddaa njub wa yattabi mu topp gayra sabilil muminin weneen yoon wu bokkut yoonu julit ñi nu wallihi dana ko méngale lam doon liggéey maata walla li mu doon dëddu ak a bañ wa nusli ñu jaaral ko jahannama safara wa saat bon na masaren ci mujj inna laa yàlla moom am na lu ko metti moo di bokkaale da koy baamu moo tax doo fekk ci alquran ixtilaafan kasiran li mu waxoon lay waxaat rek inna laa yàlla day laa yaxfiru du jéggal an yushrika ñuy bokkaale bi yeeg moom wa yaxfiru dana bale nag maa doona zalika lu dut bokkaale li man yashaaw ñeel ku ko neex lu mu ci bëgg a teg fasaha di taxul mu baamtu ko daf caa bëgg a teg ne wa man yushrik ku bokkaale ne billaahi ci yàlla faqad dalla réer na dalaalan ak réer baidan gu sori dëgg te itam ki ngay jaamu wala li ngay jaamu te duhut yàlla ñenn ñi sax seen xërëm yi turi jigéen lañ yore ñenn ñi ay jinne ñenn ñi malaaka in yad'uuna déet ñuy jaamu min duni lu dul yàlla ila inaasan lu mooy ay jigéen in yad'uuna déet ñuy jaamu ila cheytaan maridan bu daa ji fettéerlu laanahu llahu soril na ko yàlla yërmande moom cheytaane boo ko yàlla bindee la ko alak soril ko yërmande wa qaala mu ne ko laa taxisanna wallahi yàlla comme alak nga ma ba soril ma yërmande danaa jàpp nag man seytaane min ibaadik ci sa jaam ya nasiban ab cër mafruudan buñ may dogalal danaa fexe ba lépp lu ak ni di def rek ma fexe ba ñu wutal ma cëb cër dama dama seytaan da koy topp ñii seytaan da leen topp bu ñu yeewoo mu jox leen ab cër buñ tuuru ndox ci buntu kër gi ku génn du baax am nañ ca cër
ñu seytaane topp leen balaa ñoo nelaw dañuy tibb luñ tuddee sarax fas ko ndax ñu fekkee ëllëg mu topp leen ñu seytaane topp leen ca ni ñuy takkee jabar ca aada ak bidaaya ñi mu topp leen ca doom ja ya ñu koy gàddak ya ñu koy takkalak ya ñu koy lonkalak fu lépp mu topp leen ci loolu seytaane ne yàlla ba maag ñoom lu ne rek danaa ca ab cër daa leen topp ci lu nekk laa taxidanna min ibadika nasiban mafrudan wala udillannahum wallahi dinaa leen réeral wala umanniyannahum wallahi dinaa leen mébét loo bañ fàtte la wala amurannahum naa leen digal dinañ ma topp wala yu battikanna danañu dem bay xar aadanal anaami noppi juru kër gi sax di ko xar naan mooy tax seen nag yi di yokku mooy tax seen bëy yi di yokku mooy nekk si ni ngay nooki wala amurannahum wallahi danaa leen digal wala yugayiranna daa leen topp ba dinañ dem bay soppi fara xalqallaahi bindub yàlla ki meloon nii mu jamtuñu mu ñuul ki meloon ne mu xeesal ndax du ñuulati ki meloon ne mu njocc fii ndax mu am ay mandarga danaa leen topp ba wala yugayyirana danañu soppi xalqallaahi bindub yàlla bi waaye wa man yettaxisi ku jàppana cheytaan waliyan mu méngoo sa mbir min dooni laay nga bay yàlla kooka faqad xasara perte na xusraanan perte mu binan bu bir yaiduhum ma ngi leen di dël wa yumannihim ma ngi leen di mébétloo waaye wa maa yaiduhum du leen dal cheytaan illaa gururan lu may ay wor ulaayika ñii maa waawam seen tappwaay jahanam mooy safara walaay ji doon a fekkatuñu maxiisan benn dawwaay anaa ci safara wala si ne ñi nga xam ne nag ñoom amanoo gëm nañ waa amilu ñu jëf asaliati farate yeeg naafile yi sa nudxilum danañu dugal leen jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taxtiha ci suufam al anhaaru yali yéent xaalidina ñu di way beelu fiha foofale abadan faw waadallaahi dëlab yàlla ngoo ko xaqan dëgg la wa man asdaqu kan moo gën a dëggu minallaahi ci yàlla qiilan ay waxte wax na ko ba pare mu ñëw ci al amani moo di ne nit ku nekk boo ku ràcc rek ci sa kanam ngay teg kii dafa ñëw ne yoon wi ma nekk moo gën kii ñëw ne déedéet man sama yoon moo gën ku nekk rek di wootee jëmee ci boppam alquran ne déedéet mébéti kese rek du baax mébét ma day ànd ak dëppoo kitaab ak sunna ak jëf ju baax ba loolu amut mébétam kese du baax laysa bi amanikum duhut ne seen mébét yéen julit ñi mooy am mooy aljana ñaa leen yéen dong déedéet wala amani ahlul kitab li yahud waxit ne ñooy shaabullahi al muxtaar nahnu amnaullahi wa ahibaawuhu lee loolu it amut lan mooy qaida amma luy reegal bi man yaamal ku def na rek su alu bon ujza defi fay ko bii ci loolu wala yejid du fekk law ñel ko min dooni lay ku dul yàlla wala yéen kuy méngoo mbiram wala nasiran du am ku koy tere wa man yaamal ku def na min alsaalihaati ci xeeti jëf yu yiw yi ànd ak iman min dakkarin ca laala moom góor la aw untan wala muy jigéen wa huwa te bi muy jëf-jëf ji baax ji muminun ma ngi ànd ak imaanu billah ulaayika ñooñu rek yadxuluuna ñooy dugal janna wala yudlamuuna defut tooñ leen naqiiran la toll ni naqiir yàlla ne ma ngoog ak maandoo ngoog wa man ahsanu ku gën a rafet diine mi man aslama ku jébbal na wajhahu kanamam lillaahi ci yàlla ku gën a rafet kooku diine amut wa huwa te moom muhsinun muy aji rafetal imaanam wa tabaa mu toppa millati ibrahim diine ibrahim xanifan muy aji jàng walis lépp lu jàng wa taxasa laahu ndax jàpp na yàlla ibrahima xalilan mu dib xarit kon ku topp diinam yaa ngi ci jub walillaahi ñeel na yàlla maa fi samawaati li nekk ci asamaan wa maa fi l ardi ak li nekk ci suuf wa kaana musul dañ laahu yàlla muxiitan bi aji xam-xam bu wër te léem bi kulli shay'in ci lépp lëf mu ñëw nag ci li nga xam ne moo di ifta ak li nga xam ne itam moo di ay problème yu aju ci jigéen rawatina bu fekkee ku néew doole la rawatina bu fekkee itam dafa dib jirim nga yore ko na nga war a dëkkee ak moom al ifta mooy ñuy laaj ci diine nga tontu babun xatir bunte bu am danger la ndax it mbubbu yàlla ndax yàllaa ngi tuddee fii boppam mufti yàlla rek moo tudd mufti tuddee ko boppam bu fekkee yàlla mooy mufti nag kon ku ñu solal mbubb moomu war nga xam ne moomoo ko looloy waral ulamaawu sharia ak fuqaawu yépp ku ci atte bu jeexee nga ne yàlla rek a xam téere boo jàng ba mu jeex wallahu aalam ci lay jeexee ci ifta ndax ñoom ñëpp dañoo xam ne du seen mbubbu yàlla ku sol mbubbu jàmbur boo jeexalee nga jox delloo ko borom
moo tax sama borom ne wa yastaftuunaka ñu ngi laaj la fi nisaa yi ci mbiram jigéen qul waxal ne allahu yàlla tey nag yuftikum mooy nekk seen mufti fii na ci mbiram jigéen wa maa yutla ak la def na jàng ko aleykum ci yéen fil kitaabi ci téere bi fii yataama nisaa yi ci jirim yu jigéen yi allaati ñi nga xam ne laa tuutunahunna bëggul leen a jox maa kutiba la farataleef na ko la wun na ñeel leen wa targabuuna te ngeen bëgg an tankixuhunna ngeen denc leen ab jirim a ngi amul aw xeet amul ku ko yore bëgg nga kaa denc bëgg kaa nax doo ko jox can gi mu yellool ndax amul ku ko taxaw mu ne loolu su ngeen ko bëggee wala mustadafina ak ñu néewal doole ñu menel wildaani ci gune yu góor yi nga xam ne bëgg ngeen leen utal jabar te yéen leen yore te seen bàyyi dundul yàlla ngi leen di laaj wax ci loolu an taqumu na ngeen ca taxaw lil yataama ci jirim yooyu bil qist ci maando wa ma tafaaloo lu ngeen def min xayrin ci yiw defal ko jirim boobu réerut ndax fay na laa yàlla kaana musul dañu aliman day ji xam bii ci loolu léegi nag wayin imraatun ndem jigéen xaafat moom moo ragal min baaliha ci jëkkëram nu suusan ak suusint léegi nag góor gi moo bëgg a fay wala góor gi moo ñaaw jikku aw iraadan wala dëddu te mu bari na ci góor ñi ñu ñaaw jikku ñoo xam ne dañuy gedd dañuy suusint dañuy def iraad loola bu fekkee ndaw see ko ragal jëkkëram a ni mel fala junaa amul bakkaar alayhima ci ñoom ñaar an yusliha ñu yéwénoo baynahuma sulhan ak yéwénoo ñu yéwénoo ci ku ne dem saw yoon ndax wa sulhu yéwénoo kat xayrun moo gën ñuy dem ci yoon ak yéeg ak wàcc wa uxdirat teewaleef na as suxa nay alaan fusu ci bakkan yépp bakkan yi dañu nay moo tax ñuy bañ yéwénoo naan dama koy xiital ba mu fay ma sama alal nay googu mu ne moo koy indi waaye way en tuxsinoo su ngeen rafetaloon mënatoo koo denc baal mu dem wata taqoo ngeen ragal yàlla fay na laa yàlla moomu kaana musul dañ xabiran daa ji dañ kumpa bi ma taamaloon ci la da ngeen def ko su fekkee ne nag da nga kaa denc keneen wala nga denc ñeneen nga déggoon ci aaya ji ca gannaaw ñu ne la woon ku ragal ne du maando na yem ci kenn ba nga ko déggee yow nga tiit ne man kat mënuma maando ndax man mënuma su ma xoolee kii xool kii mënuma su ma joxee kii jox kii mënuma ni ma bëggee kii ma bëggee ko kii te yàlla nee na nan ko def man day loolu mënuma ko alquran ne déet maando gi ma la waxoon duhut gi nga foog ndax gi nga foog moom manoo ko alqalbiya manoo ko waaye almaddiya la maando ci matériel laa la waxoon waaye maando ci xol bi nag manoo ko kooku loo ko jéem-jéem doo ko def moo tax mu ne walan tastatiu du ngeen man mukk nag ca kanam ba faw an taadiloo ngeen di maando bayna nisaa yi diggante jigéen ñi ngeen di denc mënu leen cee maando ba xol bi ni mu bëggee kii mu bëggee ko kii te loolu nag yàlla ne maa leen bind te maane wala xarastum donte xër ngeen it du ngeen ko mën kon lu ma leen sant fala tamiloo bu leen jëng rek kulal may li gépp ak jëng ulamaul usul ne bu yàlla ne kulal may li bu leen ko def moom la aaye waaye baadul may li kon bana ko fi fala tamiloo kulal may li kon hunaaka baadul may li aljaiz moo tax mu ne fala tamiloo bu leen jëng kon kulal may li ñu ne ko ñu ne xamuñ kulal may li xanaa kulal may li kay mooy kii nga gën a bëgg rek ci kii mën naa am jikkoom la mën naa am ci yow rek la xaalul mooy kulal may li mu ne déedéet kulal may li mooy fa tazaruha nga ba kenn ka kal muallaqati ni ki laytan bu ñu aj doo ko lekk duñ ko ajji keneen lekk ko loolu mooy doo ko waccate bu ayee du la gis mu ne loolu mooy kulal may li fa tazaruha kal muallaqa loolu laa wax bu leen ko def wa in tuslixu su ngeen yéwénoo woon wa tattaqu ngeen ragal yàlla fay na laa yàlla kaana musul dañu xafooran di aji bale rahiman di aji yiram wa in yatafarraqa bu fekkee nag dañu dem ba ànd mënul am bu ñu teqalikoo booy du tere yàllaa fi nekkal ku góor moo fi nekkal ku jigéen yuxnillahu dana doyluloo yàlla ku leen képp ci ñoom min saati ci yaatoom ga wa kaana musul dañu laahu yàlla waasian di aji yaa xakiman di aji xara la mu ñëw ci kàttanu yàlla mu ne yàlla am na kàttan loo xam ne tey ci zamaan ak makaan mën nga ko faa gis jamono ju ne kàttanam mën nga koo gis béréb bu ne kàttanam mën nga ko faa yëg kon nag li ma am ci kàttan dafay tegtale ak matam
dafay tekki ne kon moom rek lañ war a jàmm. xam nga ne ci àddina yépp suñu dee woon yàlla mën na fi indi ñeneen te ma ngi koy def sax waxtu wu nekk ma ngi recensé di yóbbu di indiwaat ñu bees. kon nag dem ak aji dem du yëngal ci nguurug yàlla gi dara, dikkuk aji dikkit du ko yokk tus. ku fi ñëw daal ñëw nga fi, bu sa dem jotee da nga dem, jant fenkaat so. danaa wax gaa yi ne montre bi nga takk sax du taxaw, kenn ne takk rek mu wéy, dara du fi soppeeku. ku ne da nga fi nekk jóg fi, àddina mel nii rek, ñépp reer añ, dara du yàqu. kon mbir mi dafa nekkul suñ mbir, dafa am keneen ku ko yore. amu ci kenn ku ci nit ñi jey wala nga jeyu bañ ne yaay borom jamono yi, déedéet da ngay dee jamono ne fi rek. borom jamono yàlla rek la, moom rek mooy borom jamono, moo ko moom. waaye ku mooy yàlla moom yow doo yore woo jamono, ndax boo dee dara du soppeeku. ñëre yoon ci sa bërëg say nopp yépp bañ demee jant ngi fenk di so, nit ñaa ngi añ di reer, li ci ne rek ni meloon la mel. yàlla ne loolu sama kàttan kon kooku wéetoo la, xaqam la moom yàlla moom kenn rek moo ko jël. mu ne walillaahi ñeel na yàlla kon ci moomeel maa fi samawaati lépp li nekk ci asamaan, wa maa fi l ardi ak li nekk ci suuf. wala qad wasaynaa dénkoon nañ alladina ñi nga xam ne ootoo joxeef na leen alkitaaba téere min qablikum ci li leen jiitu wa iyaakum ak yéen ñii lan an ittaqullaha na ngeen ragal yàlla. téere yépp loolu ci nekkoon. wa in takfuroo su ngeen ko weddee ñàkk jom rek la, waaye duñ néew kàttanam, ndax fa inna lillahi ñeel na yàlla ci moomeel maa fi samawaati wa maa fi l ard. wa kaana nekk na laahu yàlla musul dañ yàlla ganiyan di aji giijal xamidan di ku ñu sant. giijal na soxlawul leen ni kenn ku ñu sant la. géej ji jën yaa ngi koy sabbaal ci lëggam géej, picc yaa ngi ko sabbaal ci kaw jaww ji, yent yi di wat di ko sabbaal, garab yaa ngi junj ak ahadiyatoom, bàyyi ma yaa ngi koy rukoal, gëjëbaaf beeg jaan yaa ngi koy sujjootal. kon kay yàlla am na ñu koy sant ku dul yow, kon boo santul itam moom yëgut la. walillaahi ñeel na yàlla maa fi samawaat lépp lu nekk ci asamaan, wa maa fi l ard li ci suuf. wa kafa doy na billaahi ci yàlla wakilan di ku ñuy sukkandikoo. in yasha su ko neexewo yuzhibkum mu yóbbu leen ngeen dem ayyuha naasu yéen nit ñëpp, wa yaati mu indi bi aaxarina ci ñeneen, ma ne ma ngi koy def. wa kaana musul nañ laahu yàlla qadiran di ajaatna ala zalika ci yóbbu leen indi ñeneen. kon li fi nekk daal mooy man kaana ku nekk na yuridu di bëgg sawaaba duniyaa yoolu adina na kër yi, ndax fa indallaahi nekk na fa yàlla sawaabu duniyaa wal axira. koo xam ne àddina rek moo la tax a jóg nga amu tam xel, waaye yàlla àddina ak alaxira yépp la yore. moo tax mu ne man kaana yuridu sawaabu duniyaa yem ca ne fa indallaahi moom sawaabu duniyaa wal axira. wa kaana musul dañ laahu yàlla samiyoon di aji dégg, basiran di aji xam. mu ngi ñëw ci bàyyi na loolu mu ñëw ci seede ak maando ak nu ñu war a gëm yàlla. mu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran koonoo nekk leen awaamiina di way taxaw bil qist ci maando. lépp lu ngeen di def na ngeen ca sàmm yàlla, sàmm ci maandu te shuhada ngeen di way seede lillahi ngir yàlla, walaw ala anfusikum donte seede bi day war ci seen kawit na ngeen ci wax dëgg. awil walidayni donte sa ñaari way jur ñoo la oo seede it wax ci dëgg. awil aqrabin wala way jege ñaale yi. su fekkee ne da nga ne seede bii de su ma ci waxee dëgg sama baay dina ñàkk nangam, sama ndey, sama doom, sama jege ñaale su ma ko seede léegi dina ñàkk lii. yàlla ne in yakun bu nekkee ganiyan di aji woomal ba tax nga di ko seede lu du dëgg ngir bëgg loola continuer, fallaahu yàlla awlaa bihima yàlla moo gën a ay ca loola. fekkee da nga koy yërëm yàlla la ko gën a yërëm, fekkee dafa oomal yàllaa ko gën a am. nga yaakaar ne boo ko seedee mu ñàkk ko, yàllaa ko mayoon. fallaahu awlaa bihima ci ñaari jamono yépp. fala tabiu bu leen topp kon alhawa banneex an taadiloo ba ngeen maandoo, banneex bu mu leen teree maandoo. wayintalu su fekkee ngeen a gàttañlu di bañ a seede dëgg, aw tuaridu wala ngeen dëddu bañ a seede dëgg, fay na laa yàlla moom kaana musul dañ xabiran daa ji dañ kumpu bi ma taamaloona ci la da ngeen xam ko, da ngeen def ko. yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran aminoo gëm leen billah. Cheikh Mutawalli nee na yàlla nee na yaa ayyuha alladina